ci élection locale yi mi ngi ñëw en tant que chef de religieux nga nekk Touba am expérience ci wàllu politique naka nga gisee élection locale yi nga xam ne ni ngi koy préparé Touba fii ak département bi yëpp ku nekk ak ni nga koy préparé leader yi ñëw fii ku nekk dugg fii ak programme bi nga xam ne waa mairie teg nañ ko suñu xaar bi lan mooy sa réaction ci loolu. waaw bu dee mairie élection ñun comme man Touba laa dëkk te fii laay voté te benn liste moo fi am te liste bi turu xalifa général des mourides lañ ciy def te turu xalifa général des mourides boobu ci liste Benno Bokk Yaakaar lañ koy dugal mooy nguur gi. kon képp koo xamante ni voté nga liste boobu ngir ne turu xalifa bi la yow Macky Sall nga voteel te loolu aussi tamit loolu teguñ ko fenn loolu injustice la. Touba comme dañoo dem ba ne mairie te xaalisu mairie bi tamit trésor lañ koy versé kon waroon nañ mën a bàyyi waa Touba tànnal seen bopp koo xamante ni moom la ñuy def moom la ñuy teg ci bopp mairie bi. ndax Touba xam naa bu baax a baax seen fulla ak seenu mat waa Touba xam naa bu baax a baax seenu fulla ak seenu mat même loi bi nga xamante ne Macky Sall voté na ko Assemblée nationale ñun yëgaluñ ko sax suñu yaram parce que ñun moom lu ñu sentir rek ñun ñu ngi ci loolu. waaw ñun moom lu ñu sentir rek ñun loolu la ñuy def ndax ñun Touba lañ nekk te it kenn rek moo ñuy digal di ñu tere mooy xalifa général des mourides lu mu nu wax loolu la ñuy def lu mu ñu tere loolu la ñuy bàyyi. waaye nag ñu ngi ñaawlu ñi nga xamante ni ñooy inspiré di jël turu xalifa général des mourides di ko def ci liste Benno Bokk Yaakaar bi ba pare di ko campagne ci biir dëkk bi wax ne turu xalifa bi moom carte bi nga xam moom la ñuy voté sëñ bi këyit bu weex la ak nangam ak yooyu. waaw ñu ngi koy ñaawlu bu baax te ki fi nekk it wax dëgg am na ñaari mandat ci bopp mairie bi kon jaadootut élection yi di ñëw mu war a participer parce que koo xamante ne toog nga 10 ans ci bopp mairie Touba te kenn mënul teg loxoom ne lii moom moo ko fi def kenn du gis mu inauguré dara xanaa gis nañ fan yi passé élection yi nga xamante ni daanaka ay 6 mois des xaw ma 4 mois mu génn wax ne génnee nañ 2 milliards pour def xaw ma nangami te léegi yooyu te liñ fi war a def lépp waa Touba ci kanam wax dëgg yàlla ñu ngi leen di féliciter te di leen sant bu baax a baax lépp lu ñu war a def ci dëkk bi rek te doon ko jooy rek waa Touba ci kanam remplir nañ loolu defal nañ ko. waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen ñaanal suñu borom gën a yokk seen daayira bi te gën leen a dooleel ba yéene bi nga xamante ne am nañ ko ci liggéeyal ko Seexul Xaddim ci dëkkam bi suñu borom defal leen ko barke Cheikh Mamadou Fada. wax nga liggéeyu mairie bi ci Touba yaakaar naa question sax bu mënoon andi la maire bi comme ni nga ko wax yàgg na fi def na fi 10 ans naka lañ mën a taxawee ban conseil ngay joxe ci ñu mën a gaaw di organiser élection ba tey képp koo xam ne fi nekk sa mandat jeex nga dem keneen ñëw. te loolu yaakaar naa yaatu na ci maire yi nekk Sénégal yëpp rawatina Touba te maire bi comme ni nga waxee ñu koy ŋàññi bëri na ñu naan deful dara bëri na te la preuve mooy Touba ci kanam seen liggéey fii Touba bi ñu ñëwee daanaka bi ñu liggéey seen liggéey commencé te pareeguñ ñu ci bëri xam nañ ne kon maire yi deful dara tey lan ngay conseillé askan wi ci loolu ñu gën a yeewu. waaw sëñ bi askan wi moom mënuñ cee askan wi moom yeewu nañ ci bu baax xanaa kay ak taalibe da leen a tënk rek ndax loo xam ne dañ la koy teg te du la neex nga di ko muñ. lu mat fukki at xanaa ki ñu koy teg nag danañu dimbali ngir jëmmi Seexul Xaddim teggil na ko tegal na fi kuy liggéey te ki ko fiy tegit xam na ni liggéeyut waaye da ko cee bax mu doon aw naqar woo xam ne waa Touba gépp ñu ngi koy naqarlu te di ko ñaawlu te rafetlu wuñ ko it tamit waaw buñ sañoon daal wax dëgg yàlla comme am mairie lañ wax ne moom lañ am nañ fexe ba mairie yi yem ak yeneen mairie yëpp rek. lépp loo ñun ñuy faral suñu bopp di follil suñu bopp moo nu gënal ndax ki fi ne moom wax dëgg yàlla doyut waa Touba te waa Touba it reconnaître uñ ko comme seen maire. parce que doo dégg kenn ci dëkk bi koo xamante ne am na solo ba gis lenn luy njàqare ci buntu këram muy ndox wala muy ak kàmb wala muy tëli bu ñu war a defaraat lépp dañuy dem ca waa Touba ci kanam wax leen ko ñoom ñu ñëw defar ko nga xamante ne mairie bi fi mu ne nii tey ñoom buñ leen neexoon mën nañoo bañ a xëy ndax gisuma askanu Touba taxaw def ay déclaration wax ne ñi ngi sant mairie bi Touba ndax defal nañu lii bañ jàqee moo ñu defal lii bañ amee problème moo ñu defal lii Touba ci kanam rek ngay dégg ñu naan moo fi def télé bi moo keroog ba suñ kër gi taaye moo ko dindi waa Touba ci kanam képp ngay dégg ci njàqare askan wi ñu jege leen
waaw mairie Touba moom amul importance ci Touba moom amu fi benn importance waaw moom ñu rayee woon ko sax jàpp naa ne moom mooy gën ka ñu bàyyi ko fi moom actuellement nii muy dox noonu di yàq alali commerçant yi nekk ci nga xamante ne ñu ngi ci biir réew mi ñu ngi ci biir Touba. Sëñ Khadim est-ce que jàppoo ne Touba ni mu toll benn maire jiite ko benn maire ndax tey boo nee Touba deuxième capitale du Sénégal nga dañ naan balaa après Dakar Touba moo ëpp fii ci Sénégal benn maire yor ko chef de quartier yi daanaka li ñu yor day ëpp sax quartier est-ce que tamit loolu nekkul sooxe ci liggéey bi. waaw xam nga Touba moom boo gisee lu tax ñu borom xam-xam yu baree bari di ñu yeb yu mel noonu rek la parce que li ñu yor am na ñoo xam ne xam nañ li nga xamante ni moom lañ yor muy dëkk bi waaye am na ñu bëree bëri ñoo xam ne xamuñ li ñu yor mooy Touba waroon naa weesu fi ndax actuellement ni ay intellectuels yu baree bari yu jàng xam ràññee ba pare bëgg liggéey te kenn liggéeyloowu leen ñoo fi nekk bëri fi lool mboolem fu borom xam-xam di génn di jàngi ak Allemagne ak Belgique waa Touba doomi Touba ñu ci baree bari suñ borom dimbali na leen ñu génn jàngi ci réew yooyu ñibbisi waat toog fii te kenn defloowu leen dara bëri na lool sax léegi nag li ñu war a def mooy fexe ba ñooñu ñu identifier leen xool leen waxtaan ak ñoom fexe ba liñ bëgg ci dëkk bi bu fekkee nangu na pare nañ pour ànd ak ñoom pare nañ pour liggéey loo leen ñu jox leen ñu liggéey waaye nag nit ku jàngi ba ñibbisi ñëw toog état Sénégal moom du ñuy jël nekkuñ ne sax soxla nañ waa Touba di leen jël ci ñu liggéey ak yooyu kon nag waa dëkk bi ñoo waroon a créer loo xamante ni mooy tax ñooñu war caa mën a liggéey waaw loolu daal laa gis Touba actuellement ni waroon naa fekk tey mu am ñeenti mairie wala juróomi mairie wala juróom benn mairie parce que Touba attan na ko waaw. tey bu ñu ñëwee ci liggéey ba tey génnuñu Touba ci liggéey Touba ci kanam bi nga xam ne ñëpp apprécier nañ seen liggéey ak seen liggéey bi nga xam ne ñu ko def ci biir dëkk bi ñëpp di ko bàyyi xel di ci def si lu ñu mën lan ngay conseiller liggéey bi nga xam ne waa Touba ci kanam ñu ko def lan nga leen ci conseiller ndax ku ne xam ne Touba liggéey ko yombul ñoom ñu jël engagement bi di ko def te xooluñ lu mairie war a def xooluñ lu keneen war a def lan nga leen di conseiller ñoom waa Touba ci kanam. waaw man kay waa Touba ci kanam moom awma lu ma leen di conseiller xanaa kay waa dëkk bi laay conseiller ñu fexe di jàpp ci bu baax ci daayira bi mboolem ku yeewoo Touba rek day farata nga bokk ci daayira bi ba pare di ci participer ci nañ ko bëggee ñoom su ko defee nag ndax ñoom liñ wax ne moom ñu ngi koy def moom ñu ngi koy def ndax ñu ngi koy gis waaw li waa Touba ci kanam wax ne jox ñu sa 1000 francs ñu defal la ko fi nga gis ci liggéeyab Sëriñ Touba bi loolu moom ñun teg nañ ci suñu bët ndax gis nañ daayira buy tabaxit buy defari tëli amul fenn ci àdduna bi Touba gi rek la am daayira buy defar ay assainissement amul fenn ci àdduna Touba gi rek la am waaw daayira buy defar éclairage public amul fenn ci àdduna bi Touba gi rek la am te lépp benn daayira bi moo koy def kon nag li may gën a soññ waa dëkk bi mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax même ndox mi nga xamante ne day taa ci kër yeeg mbedd yi sax waa daayira bi ñoom ñoo koy évacuer génnee ko kon ñu gën a appuyer daayira boobu ñun waa Touba ak ñi nga xamante ni dëkkuñ Touba te doon ay taalibe Sëriñ Touba te bëgg dëkkub Sëriñ Touba bi mel na mu war a mel ndax màggal gu mag gi mi ngi ñëw te ñoom ku ci ne ñu ci baree bari am nañ fi kër am nañ fi wàccuwaay am nañ fi ay kilifa am nañ fi ay xarit ak am di jàmm nañ gën a jàpp ci daayira Touba ci kanam ngir liggéey bi nga xamante ni bëgg nañ koo liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkkam bi ñu defee ko ci anam bi nga xamante ni moom la ko sëñ bi bëggee waaw na ci waa dëkk bi jàpp bu baax a baax a baax